mbokki internet yi nga xam ni yéenay seetaan NG TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko gaaw jot ki nga xamante ni moo di chroniqueur bii di Cheikh Bara Ndiaye moom chroniqueur bi ñu ràññee mu nekk foofu ci Walfadjri TV di fa def ay chroniques yu am solo moom nag ginnaaw bu nu am lante woon ak yoon ba jamono yi yëpp mu nekk ci kaso bi xaw faa yàgg lool yéen a ngi doon dégg sax fan yi ñu ni dafa nekkoon ci li nga xam ne moo di grève de la faim moom moomu Cheikh Bara Ndiaye nag nouvelle bu neex daal dinay am ci ay mbiram moom daal dinay am li nga xamante ni moo di liberté provisoire waaye tamit daal di nekk ci sous contrôle judiciaire moom mi nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye buñ sukkandikoo ci awakaam nag di maître Moussa Sarr daal di koy xamle ci Seneweb daal dinañ koy tegal nag ñett ci condition moom mii di Cheikh Bara Ndiaye mu ci nekk weeru nekk daal dina dem signé foofu ca tribunal waaye tamit du wax ci li nga xamante ni moo di dossier bi ñetteel bi tamit moom Cheikh Bara Ndiaye tere nañ ko mu génn li nga xamante ni moo di territoire bi maanaam sans autorisation loolu daal mooy yi nga xamante ni mooy saar din ko tegal moom chroniqueur bi nag daal dinañ koy bàyyi mu nar a am li nga xamante ni moo di liberté provisoire ñu fàttali leen ne Cheikh Bara Ndiaye moom daal temps yi yëpp dafa nekkoon ci li nga xamante ni moo di grève de la faim waaye daal di woon na ko dakkal nag ginnaaw bi mu ci amee ndigalug Serigne Mountakha Bachirou Mbacké daal di sàkku woon ci moom mu wéy di amal di lekk ak naan kon daal xibaar bi mooy Cheikh Bara Ndiaye daal di leen koy libéré moom mii di chroniqueur bi nekk foofu ci Walfadjri Cheikh Bara Ndiaye daal kenn dootu ko ràññeeti ci réew mi ginnaaw bu ñu ko tegee woon loxo nag daal di am li nga xam ne moo di liberté provisoire bu ñu sukkandikoo ci awakam daal